alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wala mbokki jullit yi mbokki taalibe yi nañ ñëw ci masala mi nga xam ne démb ak tey li mu rot yegg si ñun bàyyi ko ci ay jihaad muxtalifa bëri na lool minal ixwa ñu bëree bëri ñoo xam ne irsaal nañu masala mi di atadaxi bi xumsa muskil tabaski gàtt boo xam ne dafa nguunu ngaana li jiitu mooy dañuy wax ne tabaski sunna la bu feddali ko bàyyi ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku ko jëf am tiyaaba bu mag a mag dab yoolab sunna ku ko bàyyi nag kenn du la ayibal kenn du la yedd te kenn du la su mbugal waaye nag ku ko baxta man ko da nga xam ne yiw rëy faat na la waaye ci biir loolu aji tabaski ji war tabaski ji ko nar war na mu teet ay yi nga xam ne dafay am ci gàttu tabaski bu nemee ba nar a jënd gàtt ba muy rendi wala mu nar koo rendi mu fexe góor ba gàtt ba muy rey tuddee ko tabaski sart yii di ñëw dayee sa gàtt boobu mu door a mat tabaski li si njëkk mooy ayib yi nga xam ne du doy ci gàtt bi nga nar a tabaskee bi ci amee comme ni ko borom xam-xam waxee ñu ballaloo ko ci ay ahadis yoo xam ne bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent foo xam ne arbaxoon laa ya jus na ñeent ngi ni yoo xam ne ayib la bu amee ci gàtt du doy ñu koy tabaskee al awra ul bayyinu boo xam ne dafa patt gu bir pattam ga wal maridatu al bayyinu maraduha bu feebar bu bir wal harjaaw al bayyinu daluha bu laggi ba nga xam ne sooxin wa dafa leer fu bir wal kasiratu lati la tunqi boo xam ne dafa damm béjjën wala boo xam ne dafa xoos ragga ba nga xam ne biit ay yaxam amatul geres amatul nebbam kon yii ay ayib yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale ne bu amee si gàtt ba du doy muy nekk tabaski ñu ne kon bokk na si tabaski saatam gàtt nekk na am nañ tuddee assalaamatu min al uyub na mucc ci ayib yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko jàngale woon ci hadis bi ñi tegtaloo ayib yooyu nag comme ni ñu ko waxee dem na ci fukki ayib ak juróom-ñett yoo xam ne gàtt bi dana si mucc di tax ñi def tadaxul ci loolu mooy wane ne xumsa muskil te mooy am nguunu ngaana bokkut ci ayib yi nga xam ne mboolem borom xam-xam yi jàlloon ak téere yi wala ahadis yu sallallahu alayhi wasallam wax na ba jëm si te daam lañu tuddee al istishab ci usul fiqh mbir bu rotee te yax waxut ci dañ seen noppi bàyyi ko noonu bi njëkk mooy ayib yi bu mu nekk bu gumba bu mu nekk bu pat bu mu nekk bu dagg làmmin kët bu mu nekk boo xam ne dafa kuuñu bakkan ba dafa dagg wala bu nekk boo xam ne dañ ko njoof noppee dafa dagg bu mu nekk loo xam ne lenn sa nopp ba dafa dagg am ñenn ñoo xam ne lu mu tuuti bu daggee sa nopp ba nangootuñ ko ndax yéen sànq dafa ne dañuy wax naxa an yu daxa bi àdd ba il usni yéen sànq dafa jàngale ter nañ tabaskee gàtt boo xam ne nopp ba dafa am lu ca kët bu nekk bu lagg gu biir bu mu nekk boo xam ne dafa am josaam dafa am jàngoro loxo ba dagg wala tànk ba dagg wala ku mu si ñoom ñaar dafa nekkatut ci bindab yàlla tabaaraka wa taala mu tuddee ko jasma dafa këtt loxo wala mu këtt tànk wala da ko juddu xaaliwul yëpp doyul wala ba tey bu nekk boo xam ne battee dafa dagg maanaam ween yi dafa wow wala mu dagg loolu ba tey baag doyul mu nekk boo xam ne dafa dagg alia mooy dafa am ci suux yi loo xam ne dafa dagg dafa ñëwaale ci bind wel dafa amul mu nekk boo xam ne njëkkikaay yi dafa dagg wala daf ko amul daf ko judd xaaliwul li ñu tuddee alia mooy njëkkeekaay yi gannaaw ga daf ko judd xaaliwul masalan gàtt boo xam ne gannaaw ga da àndal raase wàcce amul njëkkeekaay yi danañ am wala boo xam nekk battara mooy boo xam ne genn bi dafa kët wala daf ko indaaliwu si bindab yàlla tabaaraka wa taala waaye bu fekkee la dem ci genn gu bëriwu tuuti la suba am na lenn ci borom xam yoo xam nangu nañ ko waaye ku mel ni imam Shafi dafa wax ne daggu genn moom ak lu mu tuuti dafay yàq gàtt tabaski du matati mu doon bu feebar bu biir boo xam ne koo xool xam ne feebar na bu nekk bu loof boo xam ne dafa ràgg xoos bu biir yaxam yi amatul yuur ba tey boobu mënu tabaski ni ñu ko waxee léegi ndax day tegtalante ñàkk matu bind ci moom bu nekk boo xam ne dafa nekk bu saramatul attiba mooy boo xam ne dafa feebar ñu koy traité ba far soom dafa dagg amatul soow génnut du bindab yàlla ci moom ba tey boobu mëntuta tabaski bu nekk boo xam ne nekk jalaala mooy lan boo xam ne day lekk ay cabinet ak demee noonu ba tey boobu mënut tabaski kon ñu xoole yëpp ay gàtt ay ayib la yoo xam ne bu amee si gàtt ba mënut tabaski kon fu bokk si tabaski li ñu tabaskee gàtt bokk day doon min bahimatil anham juri kër yi si lay bokk door a mën a tabaski kon bu fekkee gàttab àll la mooy rabu àll la donte rabu àll bu dagg na lekk la kenn du ko tabaskee ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran daa wax li kulli jaxla minkum mansakan liyaskuru smallahi ala ma rasaqu mi bahimatil anham kon xeet wu nekk dama leen dogalal ak jaamu guñ may jaamoo ngir ñu koy fàttalikoo di ko tuddee di ko delloo ci yàlla tabaraka wa taala waaye defal naa leen ko si gàtt juri kër yi ñu ne yonent Ibrahima bokk si sunnam gàtt bi nga xam ne ñu ngi koy tabaskee ba ànd ak sarte yi mat
te ayib yi daw. léegi bu ñu xoolee mbooleem sarte yi ñu wax ak mbooleem ayib yi ñu wax gisuñ ci xunsa muskil kon loolu téere yi jiitu dañ see noppi woon kon dafa bokk ci ayib yi lañ bëgg a wax. lenn rek la si imam Shafi wax mooy xunsa muskil su fekkee nguunu ngaana gi yëggu sa yàpp wa di lore dara nekk si mën naa tabaski ndax sarte tabaski bokk soo na doon góor wala doon jigéen wala doon bëy wala doon xar wala nag wala gëlëm yëpp mën nañoo tabaski. doo fekk na xar mu góor moo gën li des yëpp waaye xar mu tàpp moo gën li des yëpp waaye xar mu jigéen moo gën li des yëpp waaye bëy wu góor gannaaw bu xar paase moo gën li des yëpp nag ko noonu bëy wuñ tàpp moo gën li des yëpp bëy wu jigéen moo gën nag wu góor moo gën wu jigéen nag wu jigéen moo gën gëlëm mu mujj ci tabaski. bu dee xëj la nag xàqsu bi la si xëj yi moom nga dalee ci gëlëm wàcc ba ca bëy nu mu gën a rëyee moo gën ku ñu gisee mboolem ayib yi ñu wax nekk ngunu ngaana bokk ci mboolem sart yi ñu wax li ñu tuddee taxaququ sukkura doon góor pire bokk ci woon moo tax kon gàtt même bu fekkee ak góorum dëggoot ndax fa nekk xunsa muskil ku góorum dëggoot ndax xamu ñaari ban la si bu lëntee donte am na anam ñu koy seete ba mën ko atte benn atte ci wàllu xawar yaa ngi si aju ñu xam ne kii dañ koy góor wala dañ koy jigéenal waaye atte bu mën am ci atte yooyu tëréwut mën na tabaski. imaam Shaafi radiyallaahu moo wax ne su fekkee ne ngunu ngaana ga yegg na ci yàpp wa di lore soo baa ma mën sul tabaski waaye bu loolu amul rek mën naa tabaski. kon xam naa si gàtt la tënk loolu mooy lu rot ci masala moom di xunsa muskil minal xuruuf wala minal xirfaan xar moo xam ne yàlla da ka bindaale mu nekk am ngunu ngaana ak xattam si tabaski mooy lii ñu si wax su fekkee du lor gu yegg si yàppam wa di lore dara nekku ci ndax ayib yañ jàngoon na mucc ci xar ma ñu tabaskee nekk ngunu ngaana bokk ci woon waaye sart yan sart lantoon sa gàtt ba ñu tabaskee sart lantoon day doon góor rek wala day doon jigéen rek wallahu taala alam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.